Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki touba ci kanam ñi ngi nuyu ñepp te di len ziaré bu baaxa baax di jital ci nuyu bi serigne muntahal bashir diko ñaanal yalla mu yagg fi lol te wër di ci tek serigne habib mbacke di kilifa touba ci kanam ak magam di alhadj serigne takko di ambassadeur touba ci kanam ak jeuwreen ji di serigne abdullah habibou ak président abdou fatah gueye ñu doon ñew pour andil len ay leral muy bilan financier bu mois de mai commission des finances sous commission gestion des fonds ñoy def leral yi bilan bi nak mi ngi nek li dugg ci caisse touba ci kanam ak li genn dañ koy tambalé ci li dugg ci caisse gi touba lañ koy tambalé touba ci mois de mai dugal nañ 26 911 000 Bude Orange Money plateforme bi moy 144 Jess 621 Jess dougal na 52 649 473 Bude Orange Money 78 544 33 33 dougal na 1 341 250 Bude Mbacke ci njitulu Adja Dior Gueye ak ñi mu andal liggéey bi yépp dougal nañ 132 000 Dakar ci njitulu Baye Serigne Bousso ak Serigne Elhadj Ndaw dougal nañ 3 772 200 Marse Sandaga ci njitul Serigne Afeng Niang dougal nañ 500 000 Boudé Tipe ci njitulu Soxna Khadidje dougal nañ 125 000 Yarawaay ci njitulu Ya Fatma Dien dougal nañ 150 000 Boudé Diourbel ci njitulu Soxna Ndey Ndjay ak Serigne Fallou Ley dougal nañ 400 000 Kédougou ci njitulu Serigne Modou Lo dougal nañ 337 000 Thiès ci njitulu Serigne Mbaye Sall dougal nañ 821 000 Ngaay ci njitulu Soxna Maguette Djité dougal nañ 100 000 Louga ci njitulu Serigne Moustapha Bassirou Mbou dougal nañ 1 083 500 Kaolack ci njitulu Serigne Babacar Mbacke Moukabaro ak Serigne Moustapha Touré dougal nañ 650 000 Saint-Louis ci njitulu Serigne Ridial Seck ak Soxna Ramafal dougal nañ 721 000 Kébémer ci njitulu Serigne Gora Sylla dougal nañ 620 000 Mbour ci njitulu Serigne Morsoran dougal nañ 600 000 Joal ci njitulu Serigne Bassirou Thiaw dougal nañ 432 000 Goudiri ci njitulu Serigne Damba dougal nañ 383 500 Kolda ci njitulu Serigne Moussa Sène dougal nañ 173 000 Thiey Thiey ci njitulu Soxna Fatou Diabaye dougal nañ 100 000 Casamance ci njitulu Serigne Mamadou Kharigué dougal nañ 316 000 Difer ci njitulu Serigne Ousmane Ndiaye dougal nañ 100 000 Rosbeccu ci njitulu Serigne Aliou Ngeng dougal nañ 200 000 Touba Belel ci njitulu Soxna Sodo Diop dougal nañ 50 000 Velingara ci njitulu Serigne Mbacke Gueye dougal nañ 50 000 Matam ci njitulu Serigne Ndiaga Diouf dougal nañ 28 050 Kafountine ci njitulu Serigne Ndiambou Cissé dougal nañ 200 000 Bokki Diewe ci njitulu Serigne Talakan dougal nañ 73 000 Darul Mohti dougal nañ 20 000 Moudéri ci njitulu Serigne Bassirou Ndiaye dougal nañ 50 000 Ngoy ci njitulu Serigne Assane Yadd dougal nañ 183 000 Ex-tourne bancaire mooy frais yi banque bi di dagg ci compte touba ci kanam te di ko dellosi waat Banque Atlantique dougal na 6356 Versement anonyme mooy versement yi nga xamante ni day dugg ci compte yi te duñu xam ñi ko dugal toll na ci 2,867,680 Carrefour Diaroumé ci njitul Serigne Modou Makhtar Mbaye dugal nañ 50 000 am na jaayante bu ñëwoon ci compte touba ci kanam mu toll ci 150 000 Famille Ndioufen ñoo ko indi woon am na beneen jaayante bu ñëwaat ci compte touba ci kanam mu toll ci 500 000 waa Julli Géej gi ñoo ko indi woon loolu mooy li dugg ci compte touba ci kanam yi ci Sénégal mooy zone nationale zone nationale bi buñ ko calculer lépp mi ngi toll ci 96 846
09 francs. Éclairage public, moi, lampe yi dem ci buntu kër yi te touba ci kanam faak bu won ko pour muy jappandi ci askan wi amna versement 920 000. Ñu ñëw ci continent yi dañ koy jital, dañ ci jital continent Amérique, zone Amérique, Canada mo ci jitu ci jitalu Serigne Pape Amar verse nañ 1 million 210 000. Pour les États-Unis d'Amérique ci jitalu Serigne Sohaibou Seck verse nañ 8 millions 14 000. Buñu bolé totalu continent Amérique muy zone Amérique verse nañ 9 millions 224 000. Ñu ñëw ci zone Europe, Angleterre lañ ci jital ci jitalu Serigne Fallou Diop verse nañ 1 million 130 500. Boudé ci Espagne ci mois de mai bi verse nañ 426 422 francs. Waye ñu léral fofu né versement Espagne bu mois d'avril tollon na ci 571 463 waye dañ ko dugalon ci versement anonyme yi ndax xamuñu won turu kiko dugal waye versement bi axé na ci compte Touba ci kanam. Boudé Italie ci njitalu coordination Italie verse nañ 5 632 734 francs. Amna jaayante bu jugé won France tollu ci 452 967 ci Keur Seigne Touba diaspora. Am benen jaayante bu jugé won ci soxna suñu wax soxna Jaarafal nga xamné ab nasaran la waye bimu déggé ndigal li da ñew tabiss ci liggéey bi mu tollu ci 100 000 francs ak Baye Dame Fall mu tollu ci 50 000. Suñu boole jaayante bobu joggé ci France mi ngi toll ci 602 967 francs. Boudé France ci coordination France bi verse nañ 1 034 102 francs. Boudé Suisse ci njitulu Serigne Diaga Aw verse nañ 250 000. Boudé Allemagne ci njitulu Serigne Abdou Salam Faye verse nañ 641 677 francs. Suñu boole li joggé Europe totalu versement Europe zone Europe tollu na ci 9 718 402 francs. Ñu ñëw ci zone Afrique. Amna mbokum talibé mu jaayante won ci Togo duggal ci compte Touba ci kanam 1 million waye bëggul ko wax turam. Ñuy ñaan Yalla Serigne Touba nangul ko liggéeyam. Gabon ci njitul Serigne Pape Cisse verse nañ 275 000. Boudé Mauritanie ci njitulu Serigne Ibrahima Sarr verse nañ 1 250 000. Suñu bolé totalu zone Afrique muy continent Afrique li fi jugé mi ngi tollu ci 2 525 000. Suñu bolé lepp nak muy li jugé Sénégal muy zone nationale bi li jugé zone Amérique zone Europe ak zone Afrique ci mois de mai versement bi mi ngi tollu ci 119 233 411 francs. 119 233 411 francs. Lolu moy li dugg ci compte Touba ci kanam ci mois de mai. Ñu ñew ci li fi genn. Li genn ci compte Touba ci kanam li ci ëpp ci chantier yi la jëm. Chantier yi li ci ëpp moy barabu fajukaay yi ñi liggéey. Dañ koy tambulé ci barabu fajukaay bi nekk Darul Khadim ci mois de mai bi genn nañ ci 10 028 448. Boudé ci daara yi Touba ci kanam di défar mu tollu ci limu juroom ñaar fukki daara ci mois de mai bi génné nañ ci 7 465 800. Ñëpp xam nañ né barabu fajukaay bu Touba Ndiarème bi tambali nañ liggéey bi ci mois de mai bi génné nañ ci 6 277 336 francs. Barabu fajukaay ba nek ci ndam tamit liggey bi tambali na ci mois de mai bi genn nañ ci 2 134 500. Boudé ci chantier université ba moy bâtiment bi Touba ci kanam di liggey ci université bi genn nañ ci mois de mai 2 136 250. Amna ay matériel yuñ jëndaloon barabu fajukaay ba nek ci yañ ka mu tollu ci 767 000. Barabu fajukaay ba nek ci kër gol dugal nañ ci 845 000. Boudé ba nek ci Boberel dugal nañ ci 596 000. Commission communication xam nañ ne ci wèr yi ñu génn liñ dugal ci communication bi bari na muy contrat partenariat yi ñu am ak
radio yi am ci yo xamanteni at la ak ci yenn télé yi bu melni télé Futur Media muy TFM ak Saint TV ak Wal Fadjiri liñ ci génné mi ngi tollu ci 7,725,800 bu dé commission environnement ñi saytu walu garab yek yu ni mel ak pépinière bu Touba ci kanam liñ ci génné ci mois de mai tollu na ci 787,050 francs paiement salaire yi muy salaire ñi liggéey ci Touba ci kanam bureau Dakar ak Touba ak location bi génné nañ ci 1,660,000 amna 10 millions yu ñu génné won jox ko commission sociale bi ñuy def social ramadan bi nga xamné at mu jot ñu def ko waye ren ñu xol fi tollu waye jamono ju tollu Touba ci kanam génné 10 millions jox ko commission sociale pour mu yok ko ci limu yobbu ci askan bi génné won nañ 20 millions dugal ko ci famille yi nga xamanteni dañ leena quarantaine te Serigne Muntaha joxone ci ndigal Touba ci kanam pour mu taxawu len gennel nañ ko benn budget wu 20 millions ci mois de mai bi ci lolu tamit gennewat nañ benen 20 millions bo xamanteni dañ ko jébal commission sociale pour ñu taxawu ci ñi nga xamanteni ay new ji doole lañ te jamono xawa am num démé rawati na ci mbass mi commission logistique nga xamanteni moy topato lepp luy matériel Touba ci kanam mo xam auto yi la ak yenen bagage Touba ci kanam yeb genn nañ 2,833,658 ci mois de mai bi muy fay ak chauffeur yi ak travaux yi ñu doon défar ci yenn dépôt yi ak carburant bi dem ci auto Touba ci kanam yi amna bureau buñu jël ci Louga def nañ ci 209,500 ci mois de mai amna 150,000 yu ñu génné won ci ay tirage yu ñu doon défar mu nekk matériel yu jëm ci chantier Touba ci kanam yépp amna 27,000 francs yu ñu génné tamit loolu ay frais Orange Money la ci bureau Dakar ba nga xamanté ni ñu ëpp ñi def seen ay versement ci Orange Money lañ ko doon jaarale frais yi mi ngi toll ci 27,000 francs amna 500,000 yu ñu génné di ko fi tek pour yenn yi jamp ci Touba ci kanam rawatina weekend yek yoy nga xamne banque yi duñ ubbi amna 27,000 francs 27,334 francs yu genn lool frais banque bancaire yi la banque yi liñu dag ci compte Touba ci kanam loolu moy li genn ci caisse Touba ci kanam ci mois de mai suñu ko bolé mi ngi toll ci 94,171,076 francs buñu ci génné li dugg ci caisse gi ci mois de mai tollone 119 tollone ak 119,233,411 francs kon recette mois de mai day nek 25,062,335 lolu su fekk c'est solde bi déssone ci fin mois d'avril tollone ci 681,144,736 francs day nek 706,207,071 francs kon man nañu japp le 31 mai 2020 li nek ci compte Touba ci kanam mi ngi tollu ci 706,207,071 francs ñi sante ñepp di leen gërëm di ñaanal Serigne Muntaha Bachir mu yagg fi lool te wër di sante mbolem collecteur bu Touba ci kanam ak collectrice bu Touba ci kanam ñi nek ci réew mi ak ñi nek ci diaspora bi yépp waye di sante mbolem commission des finances bi saytu li ak sous commission gestion des fonds bi di sante Touba Info di sante wa bureau bi yépp jërë ngeen jëf.